man la maître Mamadou Diop, di responsable technique Viet Vodao au niveau de Dakar, particulièrement au niveau de Dakar Université Club. En même temps, man le directeur technique national de l'Union sénégalaise de mouvement Viet Vodao. Oui, en fait, di ko rafetlu rek parce que en fait ñun ces ans d'événements dañ ci soxla muy am régulièrement. Parce que c'est des moments yoo xam ne ça permet aux pratiquants ñu évaluer personnellement, individuellement seen niveau technique, mais ñun ñi nga xam ne ñooy responsable technique au niveau national et régional, voir aussi mën a évaluer niveau technique bi fan la toll. Et tel qu'on a vu niveau technique bi, on a une satisfaction. C'est vrai qu'il y a beaucoup de choses à améliorer encore davantage, mais on sait que chaque année, chaque édition, on voit qu'il y a une évolution. Voilà. Bah, effectivement, infrastructure moom dafa manqué. Ñun surtout dans le milieu des arts martiaux. Man damay wax souvent ñu ne man défendre le sport, je défends les arts martiaux. Parce que nous, on a une particularité. Mooy lan ñun boo xoolee société bi ñun la gën a soxla que ñeneen sport yi. Parce que ñun dañuy yaraate. On est en train de faire d'éduquer, on est en train de donner des valeurs aux pratiquants. Ñun rek ngay gis koo xam ne day nekk koo xam ne peut-être dafa daan def naka sudul noonu, mais bu ñëwee day jékki-jékki changé. Koo xam ne da daan def loo xam ne agression ni ainsi de suite, mais saa buy ñëwee jaxasoo ñun rek dañuy bàyyi li ñu daan def. Parce que éducation bi ci nekk moo tax yar bi nga xam ne moom lañ leen di véhiculer à travers la pratique des arts martiaux. Donc infrastructure yi dafa war a am. Il faut que les administrations au niveau des mairies ñeneen yi ñu xam ne ñun bokk nañ ci ñu war a gën a jàppale. Parce que jeunesse bi lañ fi nekkal. Voilà, nous toutes les tranches d'âge mën nañ ñëw pratiquer les arts martiaux, le Viet Vodao. Donc ñu ngi leen ñaan ñu dimbale ñu ci côté infrastructure yi fi am. Ñu yombal ñu accès bi parce que léeg-léeg am na yoo xam ne day am, mais des fois pour nga accéder foofu c'est très difficile. Moi xam ne j'ai fait le tour du Sénégal, xam naa li may wax, dem naa ay localités yoo xam ne même les CEDEPS pour booy am fa def fa séance dañ leen koy tere. Donc je pense que loolu aussi il faut qu'au niveau de l'administration, particulièrement au niveau de Keur Massar, ñu jàppale ñu xam ne jeunesse bi bu c'est permettre jeunesse bi ñu épanouir, ñu mën a gis seen bopp ci société bi te loolu da leen di gën a canaliser, ñu mën a concentrer ci seen jàng ci seen liggéey. Oui, le Vovinam c'est une famille. Le Vovinam c'est une famille, gis nga ni ñu ko gisee nii saa bu événement amee ñëpp a ngi fi teew kenn du des dans toutes les régions dañuy ñëw fekke ko. Donc c'est ça une famille te ku nekk boo ñëwee da ngay mel ne yow amatul question de club bi laa bokk wala nii. Tu vois les gens comment ils se communiquent, ni ñuy jàppante, ni ñuy café di ree. Donc c'est des moments, c'est pour dire que le Vovinam c'est une famille. Et j'en profite aussi ci ce sens pour féliciter ñi nga xam ne jóge nañ bam Diourbel ak yeneen régions yi, particulièrement Diourbel nga xam ne chaque événement dañuy ñëw ci compétition Keur Massar. Voilà, donc di remercier tuñu tonton Sidi Diop ñi nga xam ne moom moo leen di jël en charge tutal leen oto ñu ñëw ba participer ci compétition yi dellu ak jàmm. Yooyu nañ soxla yooyu bu ñu demee ba ay nit yoo xam ne c'est des parents di koy def, je pense que autorités yi war nañ mën a gën a jàpp.